Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbok julit mbok talibé. Tay nak ñi ngi ñëwaat ak yeen ci ndariñ lu am solo. Té moy li ñi tuddé kiss, waaw kiss. Li neexal am xel diko ubbi. Té kiss gi rek dafa nek kiss gu baatene lool ndax dafa boole khasside ak alquranul karim. Waaw. Ko xamna dafa bëgg li ñi tuddé kiss. بغا خلام نيخ نبيند علم نصر لك صدرك علم نصر واي بو بيندي علم نصر لك صدرك ما ام ايه بو ديف داغي دوغال وبتوالي في ان الخلوب من يلتمسون الحين ما في كل زمن كي نيك تي مفاتيح البزر بو ديمي تي باس 92 جيم كا سما جوموت 94 بو ري لا نيك ما بتوالي في ان الخلوب من يلتمسون الحين ما في كل زمن ay bo def nga duggal lolou bam mat nga won ndox mu sel ndox ma nak mané nek ndoxum ten wala mu nek ndoxum taw baxna boko amati ndoxum robina ak ndoxum mandi don bayar nga di ci nan sa bo xey sa xel mi dana ubbeku da nga dem ba xam sa lo xamanteni man yow jangoko mokal lo xamni jangoko moy yalla may la xel mu neex mo amne da ngay dem bay capter manam waaw deg dara rek après ko kon nak assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh adi ci ibrahim